Assalamualaikum tayyin mbokk julit yépp sétan leen wal fajr yi 21h dinañ leen jox émission bu am solo bu leen di defal télé wal fajr yi 21h képp ku ko am man nga ko sétan. Tay ñoo leen di xaar wal fajr yi 21h heure Sénégal. Tay yéen ñëpp mbokk yi ñu ngi mën a émission bu am solo wal fajr yi. Baane jërëjëf ñu ngi leen xaar yéen ñëpp. بسم الله الرحمن الرحيم xamal li sun borom di wax fii de di la yéem lool te di nga dolli ragal sun borom. Waaye tey dafa am lu ñu fi indi woon tuuti ñu bëgg koo wax askan wi. Bul sañoon nag ngeen dégg ko xool te xam ne ci xol la jugee. Lu jugee ci làmmiñ rek ci nopp la yem mais lu jugee ci xol xol moo ko mën a déglu. Ndax tey débat bi bu nee dafa am juróomi jikko yoo xam ne nasaraan bi moo ko gënlee. Ki nga xam ne que ne mooy africain bi ñu baree bari da leen xaw a jaaxal ndax wax boobu dafa rëy mais buñ ko tojee rek ngeen dégg lu ñu bëgg a wax foofu. Suñu borom dafa am juróomi jikko yoo xam ne da koo fonk lool te buñ soñoon jullit bu nekk daf koy yor. Te it dafa mel ne juróomi jikko yooyu dafa xaw a tumuranke fii ci Sénégal tumuranke tamit fii nga xam ne mooy Afrique. Bu njëkk bi mooy da ngay dem bitim réew feebar. Nasaraan bi bala moo lijjanti am nga wala amul dalay faj mooy bu njëkk bi fii boo ñëwee du la faale boo yorul dara da ngay dee. Ñaareelu jikko bi tamit mooy ki nga xam ne que ne boo yorul dara ci ak lekk ñoom dina la indil loo lekk nga lekk ba suur. Fii ki nga xam ne moom la gën a jege di sa dëkkandoo sax am na ñoo xam ne que ne dañuy am nga am problème dépense du la ko jox muy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy bul la liggéeyloo balaa weer wee dee nga ciy topp sax ñoo lay woo ne la lii yaa ko liggéey ñun nag da ngay liggéey topp ci muy ñett. Ñenteel bi nga xam ne que ne moom dafa am solo lool muy fonk kàddu. Nasaraan bu ne laa tey dinaa ñëw dina la ko jox ñun nag tey dinaa ñëw dinañ ko wax ñetti yoon naan dama koo fàtte. Juróomeel bi ëpp solo nag suñu borom ne moom lu am solo la ci doomu aadama bi mooy lan muy maanu da ngay nekk nit di jaay dorog ci kaw sax police ñëw ne na kii ne yow mi nga xam ne que ne yaa nekk bitim réew ndax xam nga kuy jaay fii drogue mu ne la xawma ci dara loolu ci maanu la bokk ñun nag ñooy dem ba police déclaré la ko. Loolu mooy li nga xam ne tey mooy lu tey li ñun nag ñoo ngi ziare doomu aadama yépp ci weeru koor bi di leen jégglu di leen baalu àq képp kun amel àq fekk yaa ngi ñuy seetaan jéggal ñu te xam ne ci nga bokk ñun nag ñoo ngi baal àq ñëpp kun amel ak kun amel ñëpp nag ñu jéggal baal ñu àq. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa hayyul qayyum di ko wax 70 maratan. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa hayyul qayyum 70 maratan. 11 bi kalimat la tamat min sharri ma khalaq nan koy faral di wax lu bari. La ilaha illa muhammad rasulullah alayhi bi alihi wa sahbihi wa salatu allah tabaarak wa ta'ala wa salaamu allah nan koy faral di wax bu baax a baax a baax a baax. Te xam ne lu am solo la fu nuy jullee ne ñu jël suñu kurus di ko ñaan mais nag li nga xam ne que ne moom lañ bëgg a wax lépp xaju fi. Ñun nag ñoo ngi jégglu ñëpp ndax wax du ci col wax du ci melokaan nit ki buy mandi sax boo ko gisee ñaanal ko sun borom génne ko ci mais bul nekkee ko bon la wasalaam gërëm nañ leen yéen ñëpp yéen ñuy déglu jërëjëf.